صلي يا ربنا وسلما على ما هو للخلق رحمة وشفاء أو بتقبيل راحة كان لله وبالله أخصها والهتاء تتقي باسها الملوك وتخشى بالخنا من نوالها الفقراء لا تسل سيل جودها إنما يكفيك من وقت صحبها الأنداء nee na busur yu ma ngay mébétaat beneen mébét te suñ darsu bi weesu dafa mébétoon gis xar-xarunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nelaw wala ci lu dul nelaw ba pare mu waxaale na ngëneelu xar-xaran ba yëpp ak li ci aju bi yoon nag ma ngi mébétaat beneen mébét mooy foon tenqab yonent bi sallallahu alayhi wasallam tenqam lu tedd lool rotal melokaan ak jëf yi nga xam ay kéemaan yi nga xam ne tenqali defoon na ko moo tax mu ne aw xellante woon mu jagleel ma da koo hadis ci laytu xastani buruxeti waccin kon nag nga koy waree ne aw xellante woon mu jagleel ma bi tax bii li raatin ci foon tënk lan kaana tënk li nga xam ne nekkoon na lillahi ngir sakku ngërëmal yàlla wa billahi ak ngir dimbalee yàlla ci jaamam yi ak suha ak jàppam wal xataaw ak joxeyam tënk loo xam ne lépp lu mu jàppoon dégg sakku ngërmaande yàlla moo tax mu jàpp ko ak dimbalee yàlla ci jaamam yi lépp lu mu joxe sakku ngërmaande yàlla ak dimbalee yàlla ci jaamam yi moo taxoon mu joxe ko musa def dara ngir bakkan wala ngir àdduna wala ngir bànneex aw wala xellante woon mu jagleelam bi tax bii li raatin ci foon tënk kaana nekkoon na lillahi ngir sakku ngërmaande yàlla wa billahi ak ngir dimbalee yàlla ci jaamam yi ak soo jàpp ak teq la wala xataw ak joxeyam tattaqi dana moytu bax suha hayu tënk wi almulooku buur ya wa tax saa dana séddoo bil xinaa cim koom min na waaliha ci may tënkam alfuqara waay ñàkk yi tënk loo xam ne lépp lu mu jàpp yàlla tax mu jàpp ko lépp lu mu joxe yàlla tax mu joxe ko moom moo taxoon nag buuri àdduna yëpp wegoon nañ ko ragaloon nañ ko waaye itam képp kuy miskin wala nguy faqir daa nga séddu ci ay may ci tënk boobu ndax daawutoon jàpp dara ngir àdduna lépp lu mu xam rek ci yàlla la koy defaat moo tax mu ne laa tasal bul laaj say la jawdiha waameew tawam ba innama yeg fi ka xamal ne dana la doy min wak fi suux biha ci dottik niiram ba al andaaw tooy ga mu ne kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul laaj mayam yu booy ñëw di ko ñaan bul laaj mayam yu bëri waaye nag na la tënk bi li muy jël di la ko jox rek na la doy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonte lu néew la ndax lu néewam munoo koo dékku yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu néewam lu néew ci moom lu bëri la fa jàmm moo tax booy ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul ñaan ak bëreem waaye lim la jox rek na la doy boobaa dafay bëri dégg nga wax bi ci tënk loolu itam ci barkeb tënk boobu darrati wasan na mooy bëri na soow asaatu gàtta ba xëy na marat bi mu romboo xale xaa ca tënk ma fala xaa neexal na gàtta ba sawratun koom bi xaa ca tënk ba wana maawun ak dolleekuk soow dégg nga waa be yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkam lu tëdd loolu laal na gàtta boo xam ne dafa wopp woon ba mënuta wëtti des ca kër ga tënkam bu barke boobu te tedd laal ween wa rek ween wa daal di juux soow mu xam soow ba mu naan ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndaloon nandal ca waa kër go waa kër ga ci barkeb tënk bi laal bi mu laaloon gàtt ba sax tax na ba gàtt ba dund na fanweeri at gannaaw te mus ta ñàkk soow dégg nga loolu fan la ko defoon mooy bi muy gàddaay bi mu jógee xaaru sawrin ñëw ba tolloog xiimatu ummu mabat ci benn béréb boo xam ne ummu mabat fa la nekkoon ummu mabat dafa nekkoon ab sàmm mook jëkkëram abu mabat ñu gàddaay dem foofu sam papa seen ab xiim leen na ci ay nit ña ngi fa woon ak ñi leen fa fekk ñu bokk ci dëkk booba daal dafa nekk jamono ba fa yonent bi romb nag ak Seydina Abubakar dégg nga ak Hamir ibnu Fuhayrata mi nga xam ne moo leen doon wan yoon wi ñu ñëw ba ci xiima ummu mabat boobu ñu daal di sonn ñu daal di fa toog di noppalu biñ fa toogee du noppalu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu laaj leen ndax amuñ fu lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ñu dimbalee ko parce que sonn nañ ummu mabat daal dina amuñ ko parce que jamono ji ñu ngi ci tarub bekkoor suñ gàtt yi sax xamul dara ñu gis fa benn gàtt nag ca gannaaw kër ga moom gàtt boobu moom rek moom moo fa des li taxoon wëtti juut mooy ak wamam ba munta ànd ak gàtt yi moo tax mu des mu daal dina yonent bi ndax doo ñu may digal ci gàtt bi ñu daal di ko rat mu daal dina su fekkee ne man ngeen caaw soow kay jël leen waaye yaakaaruma ko yonent bi daal di ñëw daal di laal ween wi rek ween wi daal di yuux ak soow gàtt bi daal di tasaare ñaari tànkam rek yonent bi daal di ko rat ci loo xam ne moom mën na cee naan
ba suur moog Abubakar ak Hamir ibnu Foyrat mu naan ci bu suur mu daal di ko rattaat bi mu ko rattaatee jox Ummu Maabat ak ay dëkkandooram ne ngeen naan loolu tënkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko def bokk na ci ngëneeli tënk bi ak ay kéemaan yi mu def mu ne nabaxa balla na almaawu ndox asmara meññal na an nax lu tàndarma ga fiihaa min ci xat bihaa ca tënkam sabbahat sabbal na bihaa ca tënkam alxasbaawu gembaraay yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkam lu tedd loolu ndox ba leena ca ba saaba ya daal di ci naan jàpp ci sangu ci seen janaaba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loolu ca xare dégg nga ca xare Tabook def na ko ca Xaybar Anas nettali na benn bés mu ne dañoo toogoon di waaji julli takkusaan te xamuñ dara lan jàppee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga mu daal di seet benn kopp kam kenn koo xam ne moo yore dara ci ndox lu yem ni benn kaas bu ndaw rek moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dugal ci ténkal ba gën a ba karaama gi ténkali ndox mi sax mënut a sàng ténkali ba ndox di ballee ci ténkal bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ jàppa ci ñoom ñëpp daal di julli xareb Xaybar xareb Uhud xareb Tabuk itam def na ko dégg nga mooy biñ maree bay commencé rey seen gëlëm yi bay di muucu mbuus mi nga xam ne mooy nekk ci bi nga xam ne fay réserve ndox Seydina Umar ibnu Xattaab ñëw ne ko lii nag du sotti ñu ñaan digal ci yonent bi loolu yonent bi jox leen digal Seydina Umar ne ko loolu du ci dal moom kay gëlëm yi mënunoo dellu Makka lu mooy ci gëlëm yi Medina mënuñ faa dellu lu mooy ci gëlëm yi ak nu mu sore suñ leen reyee ala lu ñu yóbbu ñaanal lu musunoo texee di ci sag naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ci ko amee ndox ñu daal di am ku yore dara loo xam ne benn saa rek lay toll mu ñëw daal di ci dugal teen xam la te mu daal di balla ndox moom ñoom ñu naan ca ba man di sangu ci seen ñu yoroon ay janaaba sangu janaaba ñi bëggoon a jàpp daal di jàpp loolu def na ko teen xam la jëmbal na tàndarma mu mel na ci mel na at mi te tàndarma kat lii baaxam gi ci gën a néew balaa muy ñor dina am ñetti at moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkam li daal di ko jëmbat ci benn at loolu ci xisatu Salman dañ ko nettali bu ñu waxee Salman yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkam li ngëm na gembaraay daal di sabbal subhanallahi wa bihamdi ba ñëpp di koy dégg mu daal di ko jox ko Abubakar gembaraay yi daal di sabbal mu jox ko Seydina Umar gembaraay yi sabbal mu jox ko Seydina Usman gembaraay yi sabbal ñu jox ko ñeneen ñi fa teewul gembaraay yi sabbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loolu nee na ax yiti dundal na moom tënk la almurmi leen way fëggulee mooy way ñàkkaye min mawti jaxdim ci tarak bekkoor ax basa boo xam ne jafee na alxawma nit ñi fii ca bekkoor ba saadun yóbbal ba maawu ak ndox ab bekkoor bu tar jafe woon na ci jamono jooje jafe mbindeef yi dal leen tar yi jafe-jafe yi ñëw moom tënkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke moo leen ci génnee ci jafe-jafe yooyu faqat daa dundal na xañal na moom tënkale bi saay ci saa alfu jiyaay junney way xiif watara waa nandal na bi saay ci benn saa alfu simaay junney way mar benn saa rek mooy loo xam ne ni potu xandaar lay toll potu tomate yonent bi salla ci ñam ci barkeb tënkam loolu mu daal di ko laal ak ñam ba barkeel ba lu mat junne wala lu ko pa daal di ci suuf ab saa rek tënkam lu barkeel loolu daal di ko laal ba mu mat junne wala lu ko pa daal di cay mar kaw te daal di cay mandi loolu kéemaan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko keroog Xaybar nee na Jaabir moom moo nettali mu ne bésab Xaybar dégg nga dañoo tar lool ci xiif ñu sonn moom Jaabir xameewu dara lu mooy benn saa boo xam ne ma ngi def bele sahir ak dara ci yàppu gàtt moo daal di dem këram ci lenn ci ay soxnaam daal di leen wax ne nañ ko waajalal daal di ko jox daal di ko defatal jël saahab sahir bi daal di ko def sunguf jël dara ci gàtt bi daal di ko togg daal di ko ca boole junne loolu mën na leen a suur te junne bi kat dafa wax junne ngir bëri ji waaye duñ woon junne keroog Xaybar junne lañ woon ak ñeenti téeméer am na benn yoon bi ko li mu ko def du benn yoon am na benn yoon bi ñu koy def ñetti téeméer la woon am na benn yoon bi mu koy def booba Tabuk fukki junne la fu yonent bu yóbbu woon kon li mu wax junne gi ngir bëri li yëf yi la rek waaye lim bi du junne dégg nga ñu daal di ko defaral mu xootee yonent bi daal dina Jaabir mu andi ko ne damaa bëgg lii ma jox leen ku ñu barkeeloo xam nga ne kay loolu mënu leen a suur junne ñeenti téeméer yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xootee ne Jaabir kat xootee na ñam ne nañ ñëw lekk invité na ñam kaay leen yéen ñëpp mu yonent bi nag Jaabir wax ko ne bëriwul nag mu ne waaye bu ko génnee gum mooy ñëpp dañoo xas bi ñëpp xasee ñu daal di ko génnee yonent ba daal di ci ñaan daal di laal seen xam ci ñamb ñoom ñëpp ñu lekk ba suur ba daal di jóg ci benn saa bi ak yàpp ak benn gàtt te xam nga ne benn gàtt kay ak benn saa bu doon rek ten koo bay woon te cosaan la kéemaan dugg ci du suur ju nekk juróomi téeméer ci nit te loolu tënkab yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def bokk na ci tënk li lim defa tem mu ne boobu faa matal na xarru baydatin lu xem ne am nen min nu daarin ci urus day na salmaana botab salmaanul farisi ba xii na xaana bi mu jotee alwafaawu matal ga
afala taxsuroona ngantalti leen salmaana salman lama an haratu bi mu ko gaaree min sikkir yi ci tudd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxar waaw lox ga tee ngeen a may ngant salman mi nga xam ne tudd nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mu bég ba jógee ci kaw tàndarma ga daldi daanu ngir lox kaana nekkoon na yu daa di ko tuddee xid nan jaam waaleykum salaam wa rahmatullah foofu te goreleef ko lama ay naat ba mu meññee min na xiil yi ca tàndarma ga ca tàndarmaam ya al axnaawu cegga ya dégg nga moom salman moomu dafa nekkoon di majoos bi mu nekkee di majoos ñu jaamu ay xëram bàyyam daan defat ay xëram di ko jox ne na ko jaayee ca marché ba léegi nag fay romb benn labbe baa ngi jaamu yàlla ak di jàngale bu fa ñëwee nag daal rek teg xëram yi di seetaan labbe ba maa marché ba daal di tas mu xëy naat xëram yi ñëw ci bàyyam jaayul dara su ko defee bàyyam daal dina ko foo nekkoon mu ne ko maa ngi woon ci diine labbe ba di déglu bàyyam daal dina ko del dem fi ma lay xebal ndax ñun suñ diine ji ñu nekk mooy gën diine labbe bi Salman ne ko mu diine labbe bi gën suñ diine ji ndax moom ci yàlla lay wootee te ñun ñu ngi nii di jaamu ay xëram baay bi wax Salman lànk ci lim nekk ba mujj génn ca nasaraan majoos ga dem tuub ca nasaraan ba labbe booba mu samraan dëkk ak moom labbe ba di ko jàngal ba mu xam xam-xam ba mu xamal ko nag ne yonent bi bëgg a ñëw ñëpp moom la ñuy fuuglu xamal ko yonent bi ni muy mel xamal ko fi muy nekk ba wax ko xaatimu nubuwwa bu nekk ci jogre yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ko fi mu nar a dëkk mooy Yasrib ba waxal ko plan bi ni muy melee labbe boobu ba muy waaja dee mu ne ko nag comme diina jooju ñëwagul ji ñuy xaar diina ju mel nii nga ma yar ana fan laa koy mën a xamee kooku daal di ko xebal ca Ruum ca benn mbokk labbam mu daal di fa dem labbe boobu ba muy dee Salman laajaat ko ana fan laay mën a xamee diina ju mel nii mu xebal ko ca Mawsal mu daal di dem Mawsal ba mu demee foofa nag ñooña benn bés foofu daal xam naa diine labbe boobu doyu ko ngir melokaanam yi daal doyu ko bu baax likitewu ko benn bés am ñu jógee jasiratul arab ci am ñu jógee ci réewi arab yi ñoo xam ne ci Bani Kulayb bi waa Bani Kulayb bi ci Bani Kulayb bi lañ bokk ñëw ca dëkk booba Salman daal di ko yëg daal dina ko yéen de su ngeen demee ba jëgg bay ñibbi bëgg naa ngeen yóbbuwaale ma comme jasiratul arab ngeen dëkk bi ma bëgg a jëm mën naa am du ngeen ko sori ñu daal dina ko waaw dégg nga fekk ñoom côté Medina lañ jëm si sax dina ko waaw bi ñu demee bay ñibbi ñu ànd ak Salman ñu yóbbuwaale Salman bi ñu yóbbuwaale ko bi ñu ñëwee ba ci benn dëkk nag ba ñuy wax Waadul Xiraa benn xur bu ñuy wax Waadul Xiraa am ñu fa dëkkoon soriwul Medina bu baax dégg nga ñu daal di ko fa jaay ci ab yahud ñu daal di ko war na seen jaam la daal di ko jaay loolu tax mu ne nekkoon nañ di ko tuddee jaam waaye moom duutoon jaam gi ñu ko war tuddee ko ñu wurut ko ne seen jaam la daal di ko jaay ñu jaay ko bi yahud booba ñu ko jaay nag moo ko jaay doomi bàyyi taxam ko benn mbokkam yahudam moo xam ne Medinatul Munawwara dëkk waaleykum salaam biñ ko jaayee nag léegi mu dem Medina Salman bi mu ne cëpp Medina xam ne mooy lii fii mooy plan bi ñu ko jàngaloon yahud bi ko jënd nag foofu bon loolu di ko liggéeyloo guddeeg bëccëg bés bu set dimanche sax du ko may mu noppalu benn bés rek mbokkam doomi bàyyi yahud boobu jógee ca dëkk yi ñëw ci mbokkam yahudam mi seet si ko mi kim ci sangab Salman bi nekk waa Bani Xaylata dox waa Bani Xaylata mooy Medina tey de maa ngi leen romb ña nga sënk jenn waay ne yonentab yàlla la ñoom ñëpp ñu ngi ko tiim di jébbalu ci moom di ko jox seeni alal Salman daal di dégg loolu fekk ma ngi ci koo tàndarma ga di hajji tàndarma mu daal di daanu nekk lu ngeen wax bàyyi na sanga bi daal di ko dóoram talaata ne ko dellu li jigéen ñi ñuy wax sa yoon nekku ci mu ne ba mu liggéeyee ba wàcc nekk xam na lam dencoon ci tàndarma mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam labbe fa jàngaloon na ko nekkat dana lekk hadiya waaye du lekk sarax mu testé ndax kooku la mu ñëw daal di ne ko am ma sarax la mu jox ko mu gis yonent bi koo gaa yi ne am leen mu gis lekkut ca waaye gaa yi lekk nañ moom lekku ci ëllëg sama nga amaat beneen saa ci tàndarma mu ñëw andil ko ni lii ma la cee jox hadiya mu yonent bi daal di ci lekk daal di jox gaa yi mi ñu lekk dégg nga mu xam ne léegi ñaari preuve benn preuve moo ngi noonu moom léegi xaatimu nubuwwa moo des bàyyi na noonu ab dëj xew yonent ba dem ca dëj ba bi ñuy gungee waaj Salman daal di dox ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg a gis tampe bi yonent bi xam ne moom la bëgg a gis yonent bi wax jogge ji daal di ko wan xaatimu nubuwwa Salman ne ko man de dama laa gëm waaye jaam buñ moom damaa nekk jaam buñ moom yonent bi ne ko jotal sa bopp mu daal di naka laay jotee sama bopp xaw ma dara mu daal di ne ko demal sa sanga rek ne ko ngaa bëgg a jot sa bopp mu ñëw ci sanga bi ne maa bëgg a jot sama bopp sanga bi daal dina ko jëmbatal ma 200 ndimbati tàndarma ñu ñor ci xam mi buñ ñoree ba pare ma doog laa wax nag li ma
ma doog laa wax li ma lay sart mu ñëw ci yonente bi ne na ko naa ko jëmbatal ñetti téeméeri tàndarma bàyyi na yonente ne lan saar may leen ma njëmbat ñu may yonente bi njëmbat may ko pàkk bu muy jëmbat tàndarma mu daal di ne dem leen nag ngeen gas pax yi waaye bu leen suul genn lu mooy damaa ñëw ñu dem gas pax yi daal di taxaw yonente bi daal di ñëw tàndarma gu nekk mu jëmbat kook loxom ba ba tool ba daj bàyyi na ba nawet bay xóotal tàndarma yëpp tagal meññet ba mu des genn tàndarma dégg nga mu daal di ne tàndarma gi lu ko jot ñu ne Seydina Umar wala Seydina Aboubacar xam ne tàndarma am ne ko gii kat man maa ko jëmbat damaa yaakaar da ngay liggéey rek ma di la jàppale waaye xaw ma woon ne kéemtaan ay feeñ yonente bi jël ko jëppataat ko mu daal di ay moromam loolu nag lay wax ne tenqali jëmbat na tàndarma mu meññeti xam ne mu dem bi mu meññee nag mu dem ci sangam waaw kay masha Allah waaw baax na jërëjëf waaw mu daal dina ko léegi nag li ma lay sart rek mu jotee ko mooy nga jox ma $200 ci urus yonente mu ñëw ci yonente wax ko ne naa ko jox $200 ci urus yonente daal mu ne yonente a ngi xamee woon ci urus lu xam ne am nen kon loola lu tuuti la bëriwul du man $200 Salman daal dina lii naka la ci $200 mën a génni mu ne demal rek nga jox sa sang tenk ma laal ko barkeb tenk ba daal di ko dugg bi mu demee bàyyi na sang bay peese di xappati ci neen bi di peese ba $200 urus yi mu ko laajoon daal di mat mu ne Salman ne maa ngi dellu si xaw ma bi may dem ak bi may dellu si lan moo ci ëpp maanaam ngi mel ni dara manqué wu ci te peese noonu ko ci ba mu jeex mu ne foofu loolu nag lay wax ne woowa faa matal na xarru baydatin lu xem ne am neen min nu daaruñ ci urus day na Salman yi botab Salman ba Salman al Farisi ma ngi bokk ci giir gi ñuy wax asban maa baa la tuddoon ca njël benn ko yoneen paa ko tuddee Salman nit ku ñuul na la ci ñuul la bokk dégg nga moom rek moom moo xam garaatab yonente bi yéegal ko ci alul bayti keroog xareb xanda la yonente bi wax ne Salmanu minna alul bayti Salman ci ñun la bokk parce que mooy bi ñuy gas kamba ga bi ñuy gas kamba xanda Salman moo joxoon plan boobu biñ koy gas nag yonente bi fa seet fa ko xaaj ne waa muhajirin gas seen lii lansaar gañ de gas leen lii lansaar ak muhajirin di xëccoo Salman ku nekk ci fa def ñetti xaaj la ko xaaj mu ne bii muhajirin ñoo koy gas bii lansaar ñoo koy gas côté bii nag waa alul bayti ñoo koy gas dégg nga gis nga séddale yonente bi muhajirin ak lansaar nag di xëccoo Salman ni ci ñun ne ku nekk ci ñun lay bokk yonente ñëw ne Salmanu minna alul bayti Salman ci ñun alul bayti la bokk mu ne Salman moomu nag lay wax ne matal na lu xem ni neen am neen ci urus matal na botab Salman ba yéen a xaana bi mu jotee alu faw matal afala tax suroona ngantal ci leen maanaam tee ngeen a may ngant Salman la ma an xaratu bi mu ko gaaree min sikkiri ca tuddog yonente bi alxar waaw lox koo xam ne dafa soppa yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi biñ ko tuddee mu daldi lox daanu ci suuf dëgg kooku ngeen def jàmm ngir tedd ngam googu waroon ngeen ko bàyyi sax dootoo leen ko def jàmm te kat kaana nekkoon na yu daa dee si ko tuddee xinnan jàmm fa uti xat te gore leef ko bayti boobu moom mooy njëkk mooy bii ngay jëkkee fa laa tax solo fa uti xat te gore leef ko la maa ay naat ba mu ñoree min na xili ca tàndarmaam nga al ax naa wuti cegg yi dégg nga waaw ay naat bi mu meññee min na xili ca tàndarma al ax naa waay cegg wa asala dañal na bi lam sia ca laal ak ténq ba kulla daay mbépp jàngaw ak bëratu boo xam ne màggal na ko atib batun ay docteur wa isaun ak i chirurgien médecins yi ak chirurgiens yi sax bépp jàngoro boo xam ne tëwoon na leen ba mënuñ koo faj moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ ko andilee waa jooju yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko faj dégg nga bu ko laalee tenxam rek ci barkeb tenxam bi mu dana ko faj Bukhari yu moo nettali mu ne waa ji ñuy wax Salamata dañ koo jam ci xareb Xaybar dégg nga ci dóor a dóor ak jaasi wala fett boo xam ne ci xeelam bi la woon boo dem docteur yi te koo fañ ko yóbbu rek ñu te koo faj ñu andil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu tafli ci ñetti tafli daal di ko laal tenxam gannaaw ga mu ne tawatutu tànk la benn yoon loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def mu ne waxu yoonul ay bët man ra romb na bi haa ca tenk ba wax ya moom bët yër rum dundi aji warant fa arat haa mu tenk la wan bët ba maa la nga xam ne lam taro du ko gis a sarxawu sarxaa bëri na bët boo wanent ba mu bët yi mën a commencé yàqu buñ ko andilee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu laal ko tenk lu barke loolu rek bët ba daal di wét péng ba dàq gis nem daan gisee bay gis lu sarxaawu daan gis sarxaawu asi ndaw la woon soo xam ne dafa mën a gis fa daan gis doo xam ñetti kilomètre loo xam ne doo xam ñetti kilomètre la moom fa ko daan gis ñu ne am njëgg daana nuy njëg gi sax buñ demee ba jegee see dëkk bi lu mën ñetti kilomètre mu ne njëgg maa ngi na lay di ñëw
wa ahaada delloo na moom ténq la xalaa xataada ci xataadata ibnu nuxmaan hay nan bët fax ye moom bët ba hatta mamaati yi ba nim dee moom xataadatu naj laawu aji yàlla nee na xataadatu am ibnu nuxmaan ci jàmbaari yonente bi la bokkoon xareeb Uhud dañ ko jébbal ab seet mu daal di fanaan génn guddi rek mu yeewu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kuy dem Uhud Salman daal di génn ànd ak xataadatu daal di génn ànd ak gaa yi bi mu demee nañu jàm ko luqi bëtam mu for bët bi ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de luqi nañ sama bët yonente bi da boo bëggee ma fa yàlla ko bëtt faal jann mu ne bëtt faal jann da neex na waaye man kat dama faa bay seet boo xam ne delloo ma sama bët daal moo ma gënal yonente bi daal di jël bët bi la teg ko ci tenxam bi delloo xaat ko di bët ba melaat ni mu menoon ba sa xataadatu ibnu Nu'maan moo nettali mais nag ba ni mu dee bët bi dara kosaatu ko nee na buy wanente sax benn bët bi mooy wanente waaye bu yonente bi delloo woon moom dara laalatu ko gannaaw ka mu ne tenxali loolu lu barke loolu def na lu jëf ju tedd jooju maa ngi mébétaat beneen mébét mooy fóon suuf si nga xam ne ndëggub yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana cee dëgg moo tax mu ne aw xellante woon moom mu jagleel ma bilas bi turaay bi ci fóon suuf min xadamin ci ndëggu laanat ba mu nooy na xayaan ngir kers min masiya ci doxam asaf waaw doju taliya te ndëggu bi nga xam ne doj lu mu tal yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu dëggee doj bi daal di nooy ba mel ni suuf su ci jaaree tànkam la daal di fay marqué yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay mujisaatam buy dox ci ballante mooy suuf su nooy doo gis tànk bi ndax suuf sa dafay dëgër ba daal di nu rubu ji may def tànk mindee fi moom rus naa ko def yonente bi sallallahu alayhi wasallam pour di ko takkal dëgër ba mel ni doj suy dox ci kaw ay doj nag xeer yi dafay wax ne dëgër gi may dëgër ci mbindee fi di mettil seen tànk kooku de rus naa koo def yonente bi sallallahu alayhi wasallam nooy ba mel ni suuf moo tax su doxee jaar ci xeer nga gis tànk ba su doxee jaar ci suuf doo gis tànk ba moo tax mu ne mawti illax ma si dëggu xol tànk alla si xol tànk ba nga xam ne minhu tukkee na ci minhu ci moom lil xal bi neen la xol bi witaawun lal isa mat ja dem sama turuwaay afat da ñagas na mu ne ndëggul tànk bi nga xam ne moom de doy na ma lal sama tëruwaay bi may tëdd man bu si lu mu ñaas du ma yëg ñaasaay tërga ngir xalaat gi may xalaat lal suuf si nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na fa tëdd dëgg loolu mooy nooyal sama xol bi ba dafay mel ni ci suuf sa nooy laa tëdd du ma yëg ñaas ak sama lal loolu nag mooy bàyyi na mooy dem Medina rek mu ne imaamu Malik nee na musuma gis benn dëkk bu mel ne Medina ci àdduna xamul fooy dox lu mooy wóor na la Jibril mas na faa dox rek ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xasiya ciru na almasjidu jàkka ji alxaramu jëri jun warmaan mooy masjidul harama jooju mag ciru na bi mam saaha ci dox ndëggul tànk ba wala meen sa fattewut xas foo cëram ba ili yaaw baytul maqdis it de fattewut cëram ba cër bi mu xam ci ndëggul tànk boobu ndëggul tànk masjidul haram lu ko tax a tedd mooy dëgg gi fa dëggu dëgg yonente bi daan dëgg ba mu bokk ci béréb yi nga xam ne ñoo gën ci àdduna baytul maqdis li ko tax a tedd mooy dëgg gi fa dëgg yonente bi dëggoon keroog bi muy rañaan looloo ko tax a tedd baytul maqdis danañ koy wax xutsu bi sukkooni daali ba taarik danañ koy wax sax yow na danañ koy wax saytuun dégg nga mu ne wari mat néewi na moom dëggul tànk ba israma bi nga xamee ne sànni na bihaa ci moom yonente bi nga xamee ne sànni na bihaa ci ndëggul tànk ba sulma layli lën na ma guddi gi ila laay jëm ci yàlla xaw foo ak ragalam war rajaa ak yaakaaram ragal gim ragal yàlla ak yaakaar gim ko yaakaar bëgg ko tax na sax mu daan sonal boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jaamu yàlla bàyyi ndëggoom du néew ba xam su ba sayyidatuna Aysatu ñëw daal dina ko yow lu tax ngay teg sa bopp bi la coono te yàlla nee na baxal na la sa bakkaaru njëkk ak yu mujj mu ne afala akuna abdan sakuran ndax du ma nekk jaam boo xam ne sant la loolu nag mooy jaamu yàlla pire jaamu yàlla ba mat lépp lu muy jaamooti yàlla du jaamu yàlla ngir xemam aljanna du jaamu yàlla ngir ragal safara waaye dafay jaamu yàlla yàlla xeeyoo ak jaamu mu jaamu yàlla sant xéewali yàlla yi nga xam ne yàlla defal na ko ku ci nite loolu moom mooy jaamu yàlla pire dégg nga mu ne damiyat nàcc na fil waqaa ci mbamburee xare li tug si ba ngir fàgguleef tiiban gëtt maa la nga xam ne araxat tuur na ko mi ne dammi ci der asooda way say bi ndëggul tànk bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nàcc na ci xare li tax yonente bi daan nàcc ci xare nag mooy ngir fàggul gëtt way sayid yi gëtt goo xam ne ci yow mal ca aljanna ñoom rek ñoom ñoo ko fay am ñi nga xam ne dañoo sayid ci xare seen deret yi yàlla fa leen koy dencal ba yomal xiyaama ci aljanna parfum bu mel noonu ñoom rek ñoom ñoo koy am lan moo tax li ko waral nag mooy nàcc gi yonente bi daan nàcc ci xare looloo ko sabab moo tax mu ne fax yi moom ndëggu ba xutbul mixraab bi mooy kilifa mixraab bu jàkka yi wal xar bi mooy kilifa xare ba wala nga ne xutbul mixraab bi mooy njiital mixraab bu jàkka yi wal xar bi mooy njiital xare yi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ma daan jiite julli yëpp
moo ko daan jiitee jamono benn ilimaan xamutoon lu mooy moom waaye xare yëpp moom moo doon général bi moo ko doon jiitee benn général xamutoon lu mooy moom moo tax mu ne kam yoon yu bëri daara wër na alayha ca ndëggu la fii taatin ci toppa yàlla arxawun ay gàdd bëri na ba mu taxawee di jaamu yàlla ay mbooloo yu bëri wër ko waaye bëri na ba mu taxawee jiitee xare ay mbooloo yu bëri wër ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na yonente bi sallallahu alayhi wasallam fukki at yi mu def Medina xam na fa fukki yëpp yoo xam ne benn ci rek doy na njiital nit tey moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu gàddu fukk yëpp moo daan dabal wax yi ci moom la daan wàcc daawutu wàcc ci kenn yonente bi moom moo daan jàngalekat bi benn jàngalekat xamutoon ci jamonoom lu mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi moo doon docteur bi benn docteur buy faj xamutoon ci jamonoom lu mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi moom moo daan général bi moo daan jiitee xare yi benn njiital xare yi xamutoon ci jamonoom lu mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo daan jiitee jàkk ji benn ilimaan xamutoon lu mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon bayti maal xale lu julli ñëpp moo koy denc yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon xaadi moo doon xatteekat bi képp xuloo kam moo doon laan xattee yonente bi moo doon buur bi moo doon doxal politique julli ñi digganteem ak buuri àdduna bi yëpp te kat ku dawee xoon njaboot la amoon na këram te li war borom kër ci njabootam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu war la woon boobu mu ne fukk yooyu nag benn ci rek doy na njiital nit doy na ci xenam nit tey su ko xenu woon pour mu matal ko sax ay jafe-jafe la ci moom yonente bi gàddu woon ko moom kenn te benn essagu ci mu ne wa araahu gis naa ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam law lam yu sakkin su dalalutoon bihaa ca ndëggul tànk bi xablu ci njëkk xiraan maaja dana baj yi bii ci moom addaxmaawu géej maanaam doj bu niralee géej la ci lim ci nam xiraawu la ci nam xiraawu la nijolee géej daxmaawu géej lay firi waaye nag lim ci nam mooy dégg nga alxajaru asabibu bi aljabalu asabibu bil baxri aw xeer bu nidu géej maanaam ci rëy ak ngande moom xiraawu bi ci yonente bi dëggee muy jaayu ngir dëgg bi ci yonente bi dëgg su ko yonente bi dalalutoon konoon ba léegi ma ngi yëngatu waaye nag yonente bi dafa ko rëppeel tànk bi ne ko dalal laa wax kanaa xamoo ne ab yonente moom moo nekk ci sa kaw ak ab saddiq ak aji sayid te kooku mooy Seydina Omar ndax Seydina Omar dafa sayid dañ koo rey te képp ku ñu rey ci rey ak fexeel sayid la léegi nag mu ngi ñëw waaw sallallahu alayhi wa sallam